رمضان محلى أيامك باركها المولى وأدامك الجنة تعطر أنسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى أيامك باركها المولى وأدامك الجنة تعطر أنسامك ومحلى صيامك محلى قيامك. God's friend on the beat. lii yàllaa ko def non xaar li gàlle aw laay def sama père bi tey duma ko may dara non God's friend on the beat. Hey, like, Eliou. Boy, ñi nga may yee. Ay. Yow da ngay nalaw rek. Eliou keroog ba ñu yëf yi ba léegi. Suma yaram bi boobu laa gëj a xam fu ma nekk maa ngi mel ni dégg. Népp laa def fu ma tëdd nelaw. yéen a dugg liggéey n'est-ce pas Ñu ngi liggéey da mujjee naa métti de. Man ndox si lii tuuti. naka mu nag ana mu Aune ba mu demee ba léegi mbaamaa këram gi xamul fu mu ne. Aune gëj naa koo dégg gëj naa koo gis. Kër Aune gi fi mu ne nii maa fiy joxe dépense indiw lu ne maa ko fiy def. ay père courant sax maa ay koy fay. père ay père yow loo yor booy joxe loo yor saa yu ba xëy damay dang ci mbedd mi fu ne laay dem. di li jënd pour gérer kër Aune gi. Aune de ma bàyyi këram gi métti na lool. naka mu nag maa ngi jàmm baax. ana père Pao Pause. waaw ñu ko banangoo ku yées. ay Pause arab. père non Pause bu ne ko mala ci mala yu arab yi lay ñëw. waaw sa gars sa doomu nday la de xaj sax moo gën Pause. xaj moo ko gën. yaa du nit ku baax. Pause daal parce que dama ànd nañ ba fële ñu fa lañ maanaam fa lañ duuloo man ak moom. kon bàyyi nga ba naa ko àdduna ak laaj na Pause su ma même yow ma xiyam su ma fekkee si rang bi jëm sa war. ngi yàlla bu ma feeñu. loolu seen problème na ma ko waxee. seen problème mais wuy ma waaw. loolu nii xam naa da nga sonn tos naa loolu. sonn nga de mais am naa lu koy faj demal. non du liggéey ma fajoo dara demal. yow du liggéey sa ñëw si kër yi sax fi mu ne nii ma si mënul dara rek ak si métier rek moo ma métti. waaw non du liggéey kon lan la dama lay jàppaloo daaj xaaral ma woon daaj. jàppal yow xam nga père nante nga te man lu baax rek laa la yéene yow lu baax rek laa la yéene xaaral rek ma woon gis nga lii booy lii lu mu booy. gis nga affaire gis nga lii waaw. lii waaw. lii mooy no stress no stress. xoolal mooy li mel ne kere. xaaral ma woon la lii daal boo ko dóoree foo ñu ne te yéen naa xam naa da nga sonn ceeb bi mu leen jàmm waaw. ndax lu ma ci def lu may nelaw fi nekk bëgg naa ko téer nii moom la téer bëgg naa lu may nelaw lool sax. téer nii xaaral rek ma woon la ay booy. booy li xasaw na de lii du mu. xëy na lii xasaw kay. daal dóoral rek ma dóor. commencé nu dóoral ni ma ko def dama koy suuroo. déedéet jamal si lim si gémmiñ ji. voilà ay bu baax mu ngi ñëw. xëccal bu baax waaw voilà bu baax voilà xëccal bu baax voilà xoolal dóor ko ba mu jiir tak ayca maa ngi dem nag dafa am lu may lijjanti vite fait mais dóor ko ba mu jiir God's friend on the beat. jaay kooba rek man rek lañ fi
ah ma dalee ànd ak moom ba tey mënuma am dara waay ah tey maa ngi nii ñeenti junni xam nga ne du ay fo lii ah lii ay ginaar laa ci commandé yu saf God's friend on the beat. allo. waaw père na nga def waay. waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm. kooku. waaw ñun la waa Orange Money. ah yéen la waa Orange Money. waaw da ngaa gagné 200 000. damaa gagné. waaw 200 000 nga gagné fi mu toll nii père. 200 000 même. waaw 200 000 yu weex tànn kay. ay waay Orange Money yàlla ngeen fi yàgg a tëwër. yàlla ngeen fi yàgg a tëwër fu ngeen ma fekk nii. fan nga nekk nii. man maa ngi sama buntu place. waaw il faut yow nag su fekkee yor nga 20 000. waaw. il faut nga dem dugal 20 000. waaw comme ça ñu mën la jox say 200 000 envoyé la ko rak tak. ah maanaam daal foo ma dugal 20 000 francs. ngeen borom a jox ma 200 000. voilà merci beaucoup yaa fa la. loolu neexati na bul coupé. tooga amatul. waaw ayca. God's friend on the beat. God's friend on the beat. La ilaha illallah. No boy bi mooy bandi. La ilaha illallah. Lii fi mu ne nii noo jóg cabax yi lépp ngi ci biir. waaw. picc yi waaw. li may seen guddi yow nu mu doon ay weñ. ay sama bët dem na di ma dem si ay mos. ay woo yàgg naa bët. ay la ilaha ay bopp mar la waay. Apollo soldar. woo yëndeere way sa dee. boy ku nekk foofu si ginnaaw ku mu doon. man maa duma faatu yàllaaw. ay dëgg God's friend on the beat. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va fils. waaw benn. ça va na nga def. alhamdulilah. yaa ngi ci jàpp. envoyé ma Orange Money fii. 20 000 francs. fii gaawal na gaawal. numéro bi ñaata la. 77. 675. 57. 3 4. waaw. gaaw. waaw c'est bon waaw. ah gaaw. envoyé nañ ko. waaw. maa ngi taxaw nii de amul problème. ñëw na. ay yàlla. jërëjëf fils. fils yow booy bu baax nga yow. booy bu baax nga. ah nii la nit dara yaru. liggéey ci nga mën a am dara. booy bu baax booy bu yaru. Korou yaa ngi woy de. sa baay da kontaan rek.
waaw wuyu ma xoolal ma fii message. waaw dañu la waroon envoyé 200 000 waaw. 200 000. waaw. bu dal loolu. mooy 20 000 yooyu mu dugal. ndax mel ni ñoo lay woo de. ma xool. xaaral. non d'accord bii xaalis ñëw fi de. nga ni. bii xaalis ñëw fi de dara ñëw. ñooñu moo leen envoyé 20 000 pour mën a jox samay 200 000. ah ba ñu envoyé pour ñëw. waaw. mais dafa mel ni xale yi naxaate la de. yan xale yi naxaate. dafa mel ni jar ngay nax de papa. ah. dafa mel ni jar ngay nax sax mu daal. booy bàyyi ma naan man doon sa morom waaye du ma ko mën maa war ba ngoon jëm di préparé lu ma jullee nga naan man ay mais jar ngay nax sax mu daal fii dara ñëw fi am teel am dara ñëw fi ñi nax la de ñi xale yi naxaatee la. ngay ngay mën a gën a. booy xale yi ma nax wala yow. non man kay mooy nga war a mën a xool même li nga envoyé ñëw na yow yi nga envoyé ñëw na ñëw 200 000 dara ñëw fi. yàlla la nax de. tey nga teel a waay aywa 27 jours mu ne 10 man préparé pare na ko mais mënul nag. non wuy ma père man damay liggéey fii de ku ma tàqal wuy ma dugal génn si biir père dugal ma wala dugal. non wuy ma booy xaar ba dugg dem dem aussi. God's friend on the beat. يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنة تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى